dal leen ak jàmm fi ñu jëm ak FMI ñaxtu fa sax ubbil yéene kaay bari xëy nañu ca nee na nag bonne nouvelle bi ñu jox Sénégal nag bu yeboo ñu xam ne ñoom waa FMI boobee gaa ñi nag dal nañ seen kaw may sa baabuli économiste enseignant la foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nee na FMI boobee moom du bàyyi mukk nag di jox ab vision développement boo xamante ni daanaka daf ñuy gën a diigal ci ab bor boo xamante ni si kenn mu ne su ko wax abukan di ko feelu professeur titulaire la nee na FMI boobu mooy médecin bi nga xamante ni si dafay bind ay ordonnance ba noppi nag di ko fayeeku ñi nga xamante ni si moo di ay patient 166 milliards de francs CFA ci bor boo xamante ni si dis na gan Forum Civil naka sàkku na ay compte yoo xamante ni si FMI ak état bu Sénégal ngir ñu leeral ko askan wi yéene kaay bi naka dikkaat ci leneen moo di Tribune nee na donte naka ñoo ngi jox ay bonne note yu Sénégal nag waaye terewu si askan wi moom ñoo ngi dund métit boo xamante ni si kenn mu ne su ko wax li xel munta nangu naka moo di bor boo xamante ni si dafa wow kong ci réewum Sénégal léeg-léeg nag fayaguñ ko ñu bëgg naka indiwaat leneen yéene kaay bi ne ba ñu indépendance ak léegi naka mun naguñoo fexe naka ba génn ci guuta ak ndox mi nga xamante ni si ay milliers de milliards boo xamante ni si ñoo ngi koy jot ci institut financier yoo xamante ni saa si tembe naka mun naguñ ci dara yor yéene kaay ne Forum Civil nag moo ngay sàkku nag ay lumière leer nañ ci condition ak indicateur yi nga xamante ni si FMI ak état bu Sénégal dañ leen ko def ci lu lëndëm lool naka ci prêt bu 166 milliards yi nga xamante ni si FMI daal dina koy wax fa FMI naka devant l'œil ak seren du Forum Civil naka Forum Civil fi ñu toll ni bëgg nañu dal dee leeral loolee naka bu doon leer nañ ndaxte nag jàpp nañ ne naka loolee moom dafa yomb torop naka ay mbir moo xamante ni daanaka du ñu génnee ci guuta loolee nag la ñu mën a tuta dund naka ci jamono ji Le Quotidien yéen détail gaa ci manifestation bu am ca Mboro ak ca Daaru Xudoos xeetu suufur bi naka daanaka féewale na askan wi askan wa woowee naka dañuy dénoncé maanaam naka gaz bi nga xamante ni mooy échappé ci yooyee usine naka ICS naka la ñu xam naka mënatuñ ko faaw rek gaay ndàmp leen cité Taïba ak poste de garde bu usine naka boobee lépp lakk nañ ko askan lakk nañ ko ay nit ñu bëri naka jàpp nañ leen fi ñu toon yi yóbbu leen ca garde à vue ci manifestation yi kañ laay jeex ci réew mi Le Témoin Quotidien dikkaat ci leneen te liy xew ci réew mi nag ak processus électoral 21 organisation yoo xamante ni ñu ngi faree ci société civile naka ñoo ngi dénoncé refus bi nga xamante ni ministère de l'intérieur am na ko ngir exécuter décision de justice bi nga xamante ni jël na ko ngir rek a delluwaat Ousmane Sonko ci liste électorale yooyu restriction ak tout ordre à l'endroit des acteurs politiques yi nga xamante ni si nee na coboy violation loi électorale ak ministère de l'intérieur moo ngay sàkku naka Sénat ngir rek mu assumer mboolem responsabilité yi nga xamante ni si moo daal dee amal ci mbir moomee mbir mi enquête xëy fësal moo di dellu si Karim Wade ci réew mi PDS naka balise na terrain bi yéene kaay bi ne ca Doha ga mu ne Karim Wade naka mu ngi pilote opération ba ñu duppee opération ñibbisi ak di démarcher des dissidents maanaam ñi nga xamante ni si daanaka féewalu nañu na moom nag la ñu bëgg a dajale su ko defee naka parti démocratique sénégalais delluwaat ca la mu nekkoon ci boobee jamono opération ñibbisi boobee naka laas yéene kaay ne Sada Ndiaye ak Kalidou Diallo ñoom naka buub nañu seen kaaka dellu si waat naka fi nga xamante ni moo di parti démocratique sénégalais bés bi le jour dikkaat naka bés ni ki tey Serigne Mountakha ak sécurité bu Touba wàllum kaaraange gi nag am na beneen fatwa boo xamante ni si xalif bi jot na koo jibal xalif bi nag nee na fi ñu toll nii naka lu ñeel na ko wàllum politique ak football tere nañ ko foofee ca Touba gannaaw naka ba ñu càmbaree ak instruction jëkk nag moo ngi sàkku ci force de défense et de sécurité ñu dal di assister Baye Fall bi ci liggéey googe ngir fexe ba rek bu kaaraange googe mun a ñoŋ lettre bi nga xamante ni moom la Serigne Abdou Lahad Mbacké bi noon jëmale ko ci procureur bu Diourbel naka ci atum 1980 yéenekaay bi xëy na koo fësal yéenekaay bi de bés bi jour dikkaat naka ci abus de confiance ci 134 millions le chef religieux tomb naka juróom-ñeenti at gannaaw si yéenekaay bi ne fam moom to nag dal dinañ koy ne ciix nag dal di tegum loxo moom Macky Sall naka fa muy taxaw def projet naka ci kanamu Union européenne naka la mu xamle moo di Afrique dafa mos di fay naka ay projet am à cause naka diite ay intérêt yoo xamante ni si daanaka bëri na lool de kenn mu ne su ko wax le mandat yéenekaay dikkaat naka ci séddale fonds naka fonds d'appui à la presse maanaam koppar yi ñu jàppale naka taskatu xibaar yi yéenekaay bi naka état bu Sénégal gannaaw nag ab parlo ak segg goo xamante jot na koo def yéenekaay bi ne état bu Sénégal naka mu ngay moytu naka di daw li nga xamante ni si moo di coow loolee ca kanam maître Moussa Bocar Thiam naka moo jiite mbir mi daanaka nag am na ci parlo goo xamante ni taskatu xabaar yu bëri naka daal dinañ koy ñaawlu de chaque jour nii lay demee ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg